jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal réew mi ñëpp a jaaxle ñëpp a jommi waaye ñëpp a sëngéem tax Allô Sénégal dawal suñu oto biig ba léegi ñëw ci daaray kilifa ci daaray boroom xam-xam seet si boroom daara ji li nga xamante ni tollatul ci réew mi fu ñu koy tëkkalee ak nit tollatul ci réew mi fu ñu naan ko aajo bi ñaar yoon la koy dégg ndax aajo bu mu dégg benn yoon la mu faju muy Serigne Jamil mi nga xamante ni tey moom mooy borom daara ji ñu seet si ko nag biig ba léegi mu nekkoon ci yitte nekkoon ci xat-xat tombeek réew mi xat réew mi soxla ko ci ñaan ba mu génnee aliwoom bi ma ne ko faw ñu wane ko ndax aliwoo ji daf cee def jàmm joo xamante ni faw sénégalais yi gëstu li nekk ci biir aliwoo bi surprise la nag ndax aliwoo bi dëxëñ na ci loo xamante ni xam-xamu maam yi la waaye secret la secret yooyu noonu lañ fas yéene waxtaanee tey dugg ci xam-xam mbóot yi nga xamante ni moo ci nekk yi war a mën a indi jàmm ci réew mi 9 morts ci benn fan sëriñ bi ne ma bettu ma waaye tamit nekk na loo xamante ni boobu ba léegi tere woon na ko nelaw bi mu gisee loolu mu ni jàmm rek kay am ci réew mi waaye dina ci def ñaan joo xamante ni tey ku déglu émission bi xam ni jàmm dina am ci réew mi waaye ki nga xamante ni moom mooy Clédor avocat Ousmane Sonko bi ba léegi bàyyiwul ndax nee na Ousmane Sonko mën na nekk candidat 2024 lëndëmal na suñu bopp yi biñ gannaaw ba ñu yëgee ndogal lu 2 ans yi nga xamante dinañ ko tëj Ousmane Sonko ba léegi Ousmane Sonko nga këram ndax dañ koy yóbbu ndax état bi dinañu bàyyi Ousmane Sonko ca këram loolu lépp tey dinañ ci waxtaan ak moom dinañ waxtaan ak moom ci Juan Branco mi nga xamante ni ba léegi bàyyiwul avocat Ousmane Sonko boobu. célébrité yi ñu ngi leen di attaqué benn Modou Lo Mbaye Kouthia ak ñeneen Queen Biz sax ñi ngi toj otoom di ko jéem a taal. balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Jamil mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan Serigne bi bismillah. jërëjëf auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alxaaili fi mahakimihi tansilihi wa nunassi min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yashidi salimin ila xasaara ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu waa bitim réew di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm di am mbégte bu baax waxtu wu ne ak saa su ne di ànd ak yéen waa kay jërëjëf sëriñ bi waxtaan bi nuyoo bi gàtt na waaye xam naa ni coono gi la biig ba léegi ñi ngi fi ngir waaj wala ngir sàkku jotaay bi xam-xam moo ñu ko jaral waaye tamit ni nga def ci réew mi moo ñu ko jaral ñu xam ni njariñ a ngi ci yow fi ma ko bëgg a njëkkee mooy lu yàggul dara ñaari semaine ci ginnaaw dañ fee ñëwoon ci sa daara ji ñuy waxtaan ci xat-xatu réew mi waaye ni nga waxee ba mu ndogal li génnee dama ne sëñ Jamil mbir mi bettu ko mu mel ni loo seet da nga koy gis loo bëgg a gis da nga koy gis sëñ bi ci wàllum seet gi nga xamante fa ngay jaaree pour fajal ndooleem nit aajoom laa bëgg nga dikkee ci tey. jërëjëf Mouhamadou Lamine loolu moom waxoon naa leen ko yàlla dafa dogal ne man sama jëmi bopp lépp lu leen wax rek teg leen ci seen bët waaw am lay doon ndeysaan ndax sikki sàkkuwuma ko ndax leer laa ko jël te mooy alxuraan te dinañ ci ñëw ci biir waaw waaye yàlla dafa dogal ne mbirum ceet ak listixaar du noonu róotu bokkul waaw loolu nag waxtu daa gàtt waaye ko ma leeral leen ko waaye nag li ma lay leeral mooy man du ma jëflante nit te seetu may mbiram yàlla dogal na ko te ku ma seetal la nga xam ne seetal naa la naa wax loo xam ne ba nga juddoo ba nit déggoo ko ci nit du may nag maa fi dàq seet waaye nag gis ma ko ma ko fi dàq ndeysaan loolu yàllaa ko dogal mbirum seet ak listixaar daa doon ab bunt waaw ci dugg ci am néeg loolu damay dégg ñu bari ko tudd sax waaw waaye jurul muy indi ay alxuraan bi waaye loolu ci mën a xamal nit ki mënuma kaa ñaanal seetlu ma dëgg la ndax nit ki du demee ci médecin bi di ko jox garab bala kaa jox benn garab da koy consulté waaw ba xam ban garab la war a jël waaw ginnaaw mbirum saaxir doo ngay def loolu na mbirum baatin wallaahi man na noonu lay liggéey yàlla dafa dogal ne képp koo xam ne xam naa sa tur ak sa tur waajur jigéen lu mu la ci mën tax nag daa amul waaw ak loolu la yàlla dogal ndeysaan waaye nag man na yàlla dafa dogal tamit ku amul toofe du jëflante ak man waaw ndimbal yàlla dëgg nga am nga jëflante ak man ndeysaan loolu moom yàllaa ko dogal sama jëmm ji waaye ku jëflante man sa aajo faju wallaahi woo ma téléphone tamit yombul woo ma téléphone jot ma tamit yombul tamit maanaam ndimbal yàlla tamit nga am woo ma jot ma maanaam ku yàlla dogal sa wërsëg nekk ñëw ci sa kër gi sax te gis la yomb rek suñu boobu dana def si aajo loolu moom xam ngeen ci dara waaw waaye mbirum ceet ak listixaar képp ku ci bëgg a xam lu leer nañ na ma woo bu ko yàlla dogalee laa wax
mais sëñ bi. dëgg la xam-xam moo ñu fi indi dëgg la. situation réew mi yaa ngi ciy liggéey lu am solo. ñu fekk la ci loolu moo ñu fi indi waaye du ñàkk ñu jàkkaarloog sa jëmm ji di wax ba dem. te duñ la Sénégalais yi xamee muy boole ñaari nit. nga ciy liggéey ci fànn bu ne. waaye dama ciy bëgg a dikk tey ci kànnaar gi ak ci fas bi ma njëkkee ci fas gi tey. waaw jëmmi fas gi yàlla dafa dogal ne ñu bëri naan fas dafa yomb nangam naa gis nga nopp lu jafe la. dëgg la def boole ñaari nit. damay fal doo sëriñ am na sëriñ su bëri ñoom ñu ngi nopp mi jàpp gannaaw yàlla xam-xam bi ci mën nañ ko jëlee ñi man maa leen noobal te yàlla tax. laa ilaaha illa ñu bëri jàpp na seen jàmba taman la. gis nga mbirum fas yi gis nga ko nii weex na tàll waaye tuuti na. ak la amee njëriñ. waaw waaye du ma ko defal ñaañu dañ teen tuur. ndax xam naa da ci nekk képp ku ma ko defal sa aaju dana faju képp koo xam ne yaa ngi nekk ak nit mu doon sa jëkkër mu doon sa jabar te amoo ci moom yaakaar wala nga gis ne moom dalay bu ndax xatal wala nga gis ci moom amoo ci moom yaakaar boo ñëw ma fasal la ko te la ma cee def du jéggi ñett fan te gisoo li nga bëgg loolu app bi daa li tax ma app noonu maanaam app boobu moom fa la mën a yem moom balaa boobu sax mën ngaa gis mi bu waaye foofu fa laa mën a yem ci app waaw pour sécurité képp koo xam ne yaa ngi may dégg foo mën a nekk ci àdduna nga am ndaw soo xam ne dalaa jaa maanaam dalaa tëral tënn la boo ñëwee ci ma dimbali la ci waaw képp koo xam ne jigéen nga moo xam ne góor la mu tëla boo ñëw dimbali waaye nag bu ma ko defee ñaar ñoo xam ne way dencantewut ñaar ñoo xam ne dañuy sëy laa ndax lii dafa doon efficace ku ma ko defal maanaam daañu toppante ndax lii bu ma ko defee ñaari xat sañu toppante waxuma la nit ak nit yàlla xam na ko loolu li tax ma di ko wax lii nekkul loo xam ne lu ma doon la waaw wala lu ma danga lii gënn góor moo ma ko joxoon maanaam lu ma ko liggéeyaloon xolam sedd lool ci man amul lu ma jox ma dana la jox loo xam ne bis ak ñëw ci bis da nga ko soxla waaw te mooy lii ndeysaan loolu nag du ma ci yaatal waaw waaye nag ku yàlla dogal di ma dégg nga bëgg ko la noobal ñëwal ci man wallaahi lancim ndeysaan waaye du ma ko def képp koo xam ne da ngay bëggante nit ñi rek bul ma woo ndax du ma ko def mais da nga daan faral di yor ñaari kànnaar bu mag ak bu ndaw kànnaar yi nga xamante ni réew mépp waaw buñ ko xamee sa jëmm jee tax waaw kànnaar bi mi ngi nii kànnaar bi bii tam day dox ci wàllum nopp day dox tamit ci diggante tubaab xam nga tubaab dafa naqare jàpp maanaam képp koo xam yaa ngi bitim réew di jëflante ak tubaab waaw maanaam jëmmi tubaab bi di la bu ndaxatal wala ngay liggéey ak moom mu lay maltraité wala di bël la ci ndeysaan la ma cee def moom maanaam fi ma ko defee fi ngay gis résultat yi waaw te beneen bi tam ñi nga xam dañoo tukki nekk Italie wala nekk Amérique wala nekk États-Unis wala nekk fu mu mën a nekk rek Angleterre rek Allemagne ñu may dégg rek foo xam ne yaa ngi fi moo xam nga nekk Sénégal gi nga am soxna bàyyi ko fi waaw boo ma ko jox ma nobal la ko la ma cee def bu ma ko defee pare kànnaar bi la ma cee def bu ma ko defee pare billaay maa ngi giñ ci yàlla képp ku mu jël gileem képp ku mu tëjal gileem def ko ci benn pusa mënul ci diggante bi dara loolu moom wax naa la ko waxati naa la ko beneen bi topp mooy Modou Modou nañ ñàkk seen soxna yi loolu dama ci sori waxoon naa la ñu bëri ngénte nekk fay ne di yónnee seen àll ñu leen ngénte ki ñu ngénte juruñu ko muy lu métti li waral loolu mooy dañuy nekk ci àll bi nekk seen bopp fàtt seen njaboot te kullukum raahin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi njaboot bi sàmm la dëgg la moo ko wax ndeysaan ku ci nekk da nga war a ni nga ñaan los ba nga war a ñaan los njaboot waaw gis nga dafa am ñoo xam ne ay saay-saay lañ maanaam da ngay tukki bàyyi soxna ci bàyyi ko ci dëkk bi ñu yëkkati def na ko suñu noonu te ñoom duñu la ci wax dara di ko tappaas yàlla dong moo ci mën a xam ne nga xam ne bala nga xam maanaam mën naa yàgg te loolu amul njëriñ maanaam ñag leen seen soxna yi waaw képp koo xam yaa muy dégg nga ñàkk ci yaakaar soxna ñàkk ko macha allah loolu fa laaj ma ne kànnaar gu ndaw gi kànnaar gu ndaw gi moom ci li muy jëm kii moom mooy ndaw bari solo moom maanaam li gis nga ko nii nii waaye noonu la bëri njëriñ daay maanaam képp koo xam ne mooy lii rek bu mag bi yóbbul ko dara jëflante ak tubaab waaw te bëgg fa ngay liggéeyam bañ la faa dàq ñëwal ci man boo fa bëgg a jóg gannaaw yow la neex waaye nekkul doomu yaram ñëpp ngay tëj doomu aadama mënu ci dara képp koo xam ne ngaa nekk ci mbooloo ngeen bëgg a jubóo lii rek ay def waaw jubóole mbooloo maanaam kër goo xam ne dafa am ñoo xam ne ñëpp kenn jubóo ci nga ñëw ci ma dimbali leen man nag samay wax nag daa bëriwut waaw jëf laa gën a mën dëgg la waaye képp ku am jafe-jafe ku ñu ma dimbali la ci macha allah laa ci mën a yem waaye sëñ bi damay bref waxtaan ak temps bi balaa fajar di xar moo tax li ma bëgg ñu dikk ci mooy garabu ngóora gi nga xamante ni efficace goo xam ne bët du ci tege da nga ci waroon njëkk nag ndax lii moo damay faral dama cee naaw gis nga CP yi yëpp daanaka day dem man garab gi nga xam ne bët du ci tege maanaam garab gi di tax ma làq ko nii maanaam du question dara maanaam dafa am loo xam ne ñoom seen bët lu ñu xool mu yàqu moo tax ma kaske ko nëbbu ko waaye nag ku yàlla dogal nga am lii moo xam da ngay sëy di gaaw a daanu wala ngay jëflante soxna amoo ci la neex wala nga sa awra dellu sa kattan nii boo ñëtoon fi nga ko naanee fi nga résultat gis nga lii am na ay sëriñ soxna dama leen koy jox ñu koy jaay di ci dàq seen wërsëg même Amérique ak Italie am na ñoom dañu ma faa nekk spécial waaw ak Espagne ma leen koy jox ñu koy jaay lu ëpp loolu di ci dàq seen wërsëg ndeysaan même médecin sax dama leen koy jox ba ci Sénégal gii ndeysaan lii nag dafa am aaya boo xam ne way situkum xuwatan ilaa xuwatikum aaya boobu laa ko bindee am yu ma ko boole ak yenn yoo xam ne nekkul lu may tudd waaye ku yàlla dogal nga am ko waaw maanaam foo ko naan fi nga résultat
te benn boo ko jëfandikoo. waaw ba àddina tukki laa wax. waaw doo ko jëlaat. doo jàmbati xam nga da ngay jël ab bitel naan ko. waaw bu jeexee nga laajaat ko te loolu du garab. garab goo xam da nga koy naan léegi xool leen man aaju ne laa bindu léegi bu ñaar. déedéet. boo ma ko waxee bu ñëwaat bokkut aaj bi nga tuddoon. waaye garab gi moom képp koo xam yaa ngi muy dégg maanaam bu ma la ko jox sa aaj dana faju. ndeysaan. ñu bëree danoo ñaanloo ci wàllum kàttan amul ñun la ñëw ci man. la ma lay jox bu ma la ko joxee da nga koy naan léegi gis njariñ. njariñ laa ngi fi. loolu moom sikki sakkuwuma ko. dafa am loo xam nag dinaa la ko leeral gis nga jamono ji ñu bëri doon tul góor xamul tax nga bu njëkk góor dëgg masaan tuur ndox da ngay gis ne day def am pax. waaye léegi da ngay gis koo xam ne bu tuuree ndox day mel ndox ma wis rek. waaw waral loolu xaw ma ci lekki la xaw ma nang waaye nag nañu jël garab gi nga garab gi képp koo xam ne awran dafa dellu ndax am na ab raw yoo xam ne daa tëye màgg comme garab ni mu tëyee màgg nga di ko roose muy màgg ndox mi noonu la mel. waaw maa ngi gën ci yàlla ne garab gi day maanaam xam nga ñu bëri dañ naan ay yokk awra maanaam ay wax la rek maanaam bu ñu ko waxee mooy garab gi bokk naa day fecc sidit si ñooy tàlle ko awra mën a jugaat mën a dund bu ko defee nag mën a tàll ñaret ngay seen normal sa xol di sedd xol ndaw si du sedd lii mooy solution bi waaye Sëñ Jamil gulet ma def émission tekki sama jaaro li ko waral bërki démb dama dem ci kilifa gu mag biñ joxantee loxo mu ni ma jaaro bi nga takk Sëñ Jamil la koy joxe. waaw moo nekk noonu de moo nekk nii waaw te moo nekk nii tey ma takk. waaw yàlla dafa dogal ne jaaro bi képp ku ma ko jox boo ko takkee. te sëñ bi kilifa. waaw moo ma wax ni jaaro ak Sëñ Jamil nga takk. mu mel ni jaaro bi ñëpp xam nañ ko maa la ko jox. waaw yàlla dafa dogal jaaro bi képp koo xam ne jox naa la ko. ba àdduna nit mun laa njabar. nit mun laa liggéey. lu la jox lekk lu la jox naanat leen lu ma ci gën a neex mooy jaaro boo ko doo dee ci accident doo dee ci lakk xeet yi gars yi nga xam ne dañuy dem di faatu doo ci bokk yow. te foo mën a dem da ngay dellusiwaat. xam nga ni doon tukki bi ñëw keesu ñëw lay doon waaye yàlla doon la ci muccal. jaara bi li mu am ci njariñ wax naa la ëpp na téeméeri junni. loolu nag bu ma waxee nit ñi daan nañ def ay ree waaye loolu na am. ndax man lépp lu may defal doomu aadama sama bopp laa ci jiital. dëgg la waxtu dafa xat dinaa def émission bi spéciale jaaro bi yontu yàlla Suleymaan. man maay def émission boobu. waaw ngir lor. ngir njariñu jaaro dinaa lañ ko wax. waaw waaye dafa am loo xam ne jaaro mu nit maam takk ko defu dara dafa baax. waaye nag jaaro ñu bëri dañ koy joxe jaaro te xamuñu jaaro. jaaro dafa am fo loo xam ne nit ki bala nga dafa xam ban per la takk ndax am na ñoo xam ne dañuy takk per bu wetewul ñu ko takk. am ñoo xam ñu ngi takk per bu xontuwul ñu ko takk. am ñoo xam ñu ngi takk per bu ñuutewul ñu ko takk. dafa am ñoo xam ne ku ci nekk tamit xam da nga ko war a xam. waaw beneen bi topp tamit jaaro du ku caagéen ni da nga takk jaaro am na ñoo xam waruñu takk jaaro. moo tax man nit ki balaa am sama jaaro ma koy seet ba xam ne jaaro war na ko mën a am. waaw beneen bi topp tamit bu ma xoolee war na ko am te bu ko takk ba àddina tukki laa nit mënu kaa njabar te la muy wax léegi ku mënut a jël gëléem moo def ko ci benn puso kooku mënu ci yow dara. waaw te jaaro tamit ku ko takk ba àddina tukki tamit mënu laa njabar. garantie ngoog. maa ngi giñ ci yàlla ne njariñ li mun maa toog fi di ko wax. déedéet waaye nag képp ku dul war nga mën a am ndax jamono ji neexut te nit ñi doon ñaan. te ñàkk sa bopp dafa bokk ci jaamu yàlla ci jamono ji toll laa wax. waaw jërëjëf sëñ bi dañoo dikk ngay liggéey ci Aliwo. liggéey boo xamante ni yéene nga sénégalais bu ne teg ci bëtam. ndax jàmmi réew mi jaral na la lu ne. te xaroo ci kenn. Lamine man ban dalee waxtaan ba léegi. waaw émission yi yéen a ngi sàkku ci man. waaw waaye maa ko sàkku ci yéen. waaw ndax damaa gis jamono yi ñu toll. jamono ji xaw naa naqari gis nga ñëpp teg seen bët. waaw manifestation yeeg ñu dégg ñaan 9 mois faatu naag ci benn fan. ndeysaan loolu maa naqari. wallaahi moo tax ma gën def solution. gis nga Aliwo ji képp ko gis maa ngi giñ ci yàlla ne wallaahi naa ci képp ko gis. sa aajo faju képp ko gis tamit am jàmm. Moussa zoomal ma Aliwo bi gis nga lii nii maa ko bind. waaw baaxi maam la. maa ko gën a baax ko askan wi ñu gis ko nii. waaw loolu nag maa ko sàkku ci ngir woo leen ci fajaru tey gii. waaw ngir ñëpp gis ko. man moom samay mbir moom jooni la gis ko léegi sa aajo faju maa ngi giñ ci yàlla képp ku teg lii sa bët sax suñu boobu daan la dimbali képp ku teg sa bët tamit sa aajo faju loolu moom sikk sakku ko maa ko bind sama bopp maa ko génne nii baaxee leen ko te lii ma leen wan doo leen gis ci fenn ku du sama jëmm ji dëgg la jërëjëf Aliwo ba ngoog Aliwo bi nga xamante ni njariñ dong la tëjoog moom bind ko génne ko ngir askan wi mën cee jariñu sëñ bi dañuy jàll ci actualité soo ñu ko permettre bismillah ndax réew mi gis nga ni mu tëddee ndogal dafa génn Ousmane Sonko 2 ans lañ ko daan ci viol lañ ko jiiñoon waaye ñu daan ko 2 ans yoo xamante ni nee nañ sax violé wul sëñ bi lan ngay wax ci loolu waaw li may wax moom mbirum 2 ans yi tere na ko doon candidat mbirum Ousmane Sonko waxoon naa leen duma ci wax waxati waaw waaye nag naa leen ci leer laat mu jeex takk waaw waaye nag jëmmi Ousmane Sonko gis nga ndaw ñi dañ kaa bëgg te beneen bi topp tamit nit ñi ba dañ kaa jox seen bakkan jaral leen lu ne te état bi dana war a xam loolu li ndaw li bëgg ñu may leen ko ndax loolu tax mooy jàmm réew mi te bu ñu ko defee tamit jàmm am kon nañ ko def
nañ ko def loolu laay ñaan loolu lu ma naqari la moo tax ma def lii tey génn ko ndax koo gis boobu li ma dimbali la waaye dafa am loo xam ne Ousmane Sonko mënoon waa état bi la te sañ ma dégg nañ may Ousmane Sonko mu bokk mu posé candidat ndax mooy seen njariñ ñoom te mu ko defee tamit mooy seen jàmm te mu ko defee tamit jàmm tamit dana am loolu yaa ngi may dégg dama ne bu ñu ko defee jàmm nañ am kon nañ ko def kon nag dafa am loo xam ne du ma ci guddal dama ci junj rek lii ma gis daa jëmul kër wallahi naa ci ma te feeg lii ñu wax ñi ngi teg seen tànk jàmm du am ñoom nag bu ñu bëggee jàmm am juruñu ñaan kenn jàmm ji leen dong ma am nañu bàyyi Ousmane Sonko kenn jàmm waaw mais gis nañ avocat am ci mel ni maître Clédor génnee ci audience bi mu séance bi mu yëkkati woon nee na Ousmane Sonko ba léegi mën naa doon candidat 2024 waaw loolu moom dañ ci rafet njort rek waaw dañ ci rafet njort rek waaye nag yàlla moom lu mu doxal rek ci loolu moom nit mënu ci dara ala kulli am day am waaye nag doomu aadama yi li may faral di wax mooy yàq yi nañ ko bàyyi amul njariñ nañ toog mën nañ ñoo ñaxtu kaas loolu mën nañ ko ndax ku ci nekk mën na ko ndax nit lu la naqee gis sañ ngaa gën wax waaye jur du yàq ndax amul njariñ ndax loo yàq ëllëg da nga koy rëccu rek man loolu laa leen digal bokk te képp ko yàq dara ëllëg da ngay toog di ko rëccu te fii ñun ñëpp ay doomu aadama rek lañ te yàlla ni ñu jaamu ko te ne lépp rafet dara jotu man loolu laa leen digal bokk te ku ma déggal ku def loolu rek da nga gis njariñ wallaay naa sim ndax nee naa la fitna yi mu ci ay bopp waaw wa tax ko fitna daa tusiibanna suñu boo xam ne alxuraan maanaam nit ñi doon ragal fitna maanaam képp koo xam ne yaa ngi yéeg bu ñëwee du la jéggi yow. mais nguur gi dafa mel ni ñoom dégguñu ba tey li ñuy wax Antoine génn na boycotté nee na moom mooy boycotté réseau yi pour kenn bañ a connecté wu kenn bañ a tasaare xibaar yu yoo xamante ni wéru mu mel ni ñoom fi ñu teg seen tànk waajoon nañ ko pour jàppale Ousmane Sonko waaw loolu noonu ñu def du yoon ndax it dëgg yàlla Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk te nañu xool na mu gën a rafetee jëfee ko noonu waaw ku ci nekk bul xoolal la gën a arrangé nga def déedéet loolu ndax yàlla bu xoolal li ko arrangé moom def ko moom kon moom am na loo xam ñun duñ taw dal di wax ndax ñun ñëpp dañuy bàyyi ñuy def lu lañ ñax rek ëllëg dana ko lijjanti moom kon nag nit ñi bul jàkkal li nga bëgg rek daa war mën a am nañu xool ni mu gën a rafetee ñu defee ko noonu waaye nag li may diggal jamono yi ñu toll nañ delluwaat seen xel ci yàlla nga xam ne lu dul nguur yàlla day jeex loolu laa am du ci lu may leeral àdduna dara saxut waaw dara saxut te lépp na rafet ku nit ku nekk ku bëgg sa ëllëg ñu koy nettali bu rafet nit ñi moom fi loo def moom daañu ko nettali moom muy lu ñaaw muy rafet kon na rafet waaye dañoo yëg ni Aly Ngouille Ndiaye dañoo taal këram tamit ku mel ni Queen Biz moom ci nguur gi lay xeex nguur gi la contre taal nañ otoom ak ñeneen Modou Lo ñu ngi ko doon jéem a indil ay problème ndax li mu demoon ci nguur gi sëñ bi la wax ci man loolu dama kaa ñaaw ay taali kër rek yooyu mo soxen duñ ci def gis nga loolu fayut dara maanaam nit bul topp sa mère ba def loo wut a def gis nga yàlla muy gis lépp lu waaye def boppam la nañ fexe ñoom li ñu war a def mooy fexe toog kaas rek wax waaw les des ñu bàyyi ko ci loxo yàlla gis nga Ousmane Sonko bi yàlla dogal day doon président kenn mënu ci dara da koy doon gis nga ñoom bu ñu nee tamit du toog maanaam du pose candidat te yàlla day toog pose ñoom day toog force kon na rafetal rek moo tax am na loo xam ne jëru ko waaye nag maa ngi ñaan yàlla jàmm ci réew mi te jàmm dina fi sax ndax dara laa ci biir wax naa leen ba tey lii ma teg génn nii dinaa ko génnewaat képp ku gis suñu boobam dana la musal ci ay yii ma gis nii ndax jàmm gisuma ko ci moo tax ma woo leen musuma jël sama taf leen woo naa la ñëw leen yéen a ko sàkku ci tey maa ko sàkku ci yéen ndax li ma gis nii daa jëmul kër te képp ku mën a génn glace ak ndox def ko ndax ko def gis ci njëriñ glace ak ndox na ko faral di génn loo ci mën a génn nag baax na ak lu ma doon jërëjëf mbokki internet Allô Sénégal njëriñ li ñu leen indiloon li ma leen di faral di wax saa su ne mooy amoo leen sama fay ndax may jël ñi nga xamante ni ñoom la Sénégal di laaj wokkatu bu dajee gertu la soxla moo soxla ko waaye bi mu nee ma ñëwal ndax damaa yor loo xamante ni mooy jël ñëw dafa mel ni sëriñ dama ko tey moom sa baatin bi mu ko woon ndax sama xel dafa newoon ci yow faw balaa maa tëdd ñu ñëw parce que nag gis naa ne njëriñ li nga yor faw nga génne ko waxoon na fi loo xamante ni sénégalais bañ ci yeggee dañ ni sëñ Jamil lii la doon wax waaye tey yaakaar naa génnaat na feneen muy njariñal jaam yi bul ni nag soxla bi rëy na ba ma rus koo wax sëriñ Jamil bul ni soxla bi tuuti na ba soxla sëriñ Jamil jaru ko ñëpp la fi nekkal macha allah GP yi gis ngeen ni mu tegoo war a jëm fu ne ci àdduna noonu la am ñoo xamante ni ci biir réew mi lay liggéey ak ñoom macha allah liggéey bi rafet na set na xam-xam bi bari na waaye tamit yàlla na barkeel
yal na yàlla may ko mu mottali mission bi nga xamante ni ko porté boobu ba léegi ñëpp di ko bàyyi mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen benn émission jërë ngeen jëf